Télé askan wi TPTV sunu moomeel. TPTV Télé askan wi TPTV sunu moomeel. TPTV. waaw àddina asalaamaaleykum waa Sénégal ba la gisee fii nekk nii mooy CICES kan moo fi weeti mooy monsieur Yaya Anne nekk inspecteur impôt domaine fas yéene lancement benn mouvement bu mag a mag tey jii nii muy mouvement jàmm ak tawfeex ku ne xam ne àddina te jàmm ak tawfeex rek ci lay dox moo tax ñu ngi ñaanal ñëpp bienvenue mais nag xanaa Rona damay topp rek yow dugg ci biir woon gars yi lan moo fi nekk ak spectacle beeg ak mbooloo mi ndax it salle bi commencé naa fees del mais nag le président ñu ko fi xaar yéen di fi xaar monsieur le ministre Amadou Ba di fi xaar tamit Mamadou Gueye mu nekk DG impôt domaine borom Pikine kon nag le caméraman Rona damay topp rek yow dem ci biir. asalaamaaleykum waa àddina comme maa leen koy fàttali rek tey ñu ngi fii nekk ci CICES yemoo ak yow le 28 octobre monsieur Yaya Anne borom inspecteur impôt domaine borom mouvement jàmm ak salaam kay woote fii sunu yaay ñu ngi lay nuyu baax yow nga fàttali tur bi. man maay bàjjen Maguette di bàjjen ci Yaya Anne di bàjjen ci Modou Gueye di bàjjen ci Soxna Aïcha Doucouré di bàjjen ci Alaaji Malick di ànd ak ñoom nag ànd boo xam ne am na commencement te amul fu mu jeexee yàgg ak ñoom nag di leen jàppale ci seen yëngu nekk bàjjen bu leen di gunge bàjjen bu leen boot bàjjen bu leen ëmb lii ñu sumb topp ci ginnaaw Amadou Ba muy Mamadou Gueye muy Yaya Anne ñu fas yéene leen a jàppale di leen gunge ba jëm ak ñoom pale mbooloo mii nag yàgg nañoo ak Mamadou Gueye yàgg nañoo ak Aïcha te mbooloo mi tey bu taxawee ci loxo Aïcha la jaar Aïcha Doucouré Aïcha Doucouré di nit ku baax di jigéenu Mamadou Gueye di jigéenu Yaya Anne jàpp taw a bàyyi di leen guddil di leen bëccëgal fu ñu jëm mu jëm fa dama koy woone ko Aïcha sonn nga waaye nag gën a la góorgóorlu bul xaddi mukk ndax ndaw nga te ay ndaw nga àndal Mamadou Gueye Yaya Anne duñu ñaar kenn lañu te dangaa nekk seen biir di leen liggéeyal man sa bàjjan ma jël lépp téye ko sama loxo fas yéene leen gunge di leen gunge ba ànd ak ñoom biir pale te incha allah rabbi su yàlla nanguwul la mu maye woon te di ñu may rek ne nañ ko ñaan mu may ñu incha allah rabbi ñoo Mamadou Gueye ba pale ñoo yeex Yaya Anne ba pale du ñu sonn du ñu wëlbatiku bàjjan egg ak ñoom pale bàjjan daal foofu la taxaw. Maguette sunu mag la sunu xarit la. muy bàjjen ci Modou Gueye ci Aïcha ñëpp bañ nañ ko ba ñu wax turam bàjjen Maguette rek lay dégg ñu yëkkati ko teg ko palaasam waaw kon nag kontaan nañ ci ñoom yal na leen yàlla jàppale lii ñu bëbët nii yal na ko yàlla sottal ñu yegg na yoon waaw dund ba jël pale bi incha allah loolu rek la ñuy ñaan wa salaam. maa ngi nuyoo di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaanal yàlla yal na yàlla dolli nu jàmm eggale nu sunu yéene ak sunu mébét li nu yaakaar ak li nuy mébét yal na ko sunu borom mottali kattanu yàlla yonentu beeg Serigne Touba waa nu ànd ak Adja Maguette Gueye bàjjenu Modou Gueye moom la nu àndal mooy sunu président mooy sunu maire mooy sunu lépp ànd ak Modou Gueye tamit nang sun doom jooju nga xamee ni tubarkalla macha allah ba nu ko xamee ba léegi ñun ca kaw ca kanam rek ay mag lanu ànd ak moom waaye xam na sunu gëdd bu baax a baax te jox na ko lool mook Aïcha Doucouré ñu jox na ko lool Aïcha nekk xale bu am jom nekk xale bu bëgg Modou Gueye nekk ku ko yëg ku ko mën a jàppale ñu génne bàjjen Maguette nag bàjjen Maguette génne mbooloom tubarkalla macha allah lu nu am lu nekk ñu boole bàjjen Maguette ñëw ak délégation wam kon Modou Gueye moom ci jëmmi boppam bu tëddee na nelaw fu mu bëgg a egg yàlla na ko fa yàlla yeggale. samay doom di nuyu Modou Gueye di nuyu bàjjen Maguette mii ak Aïcha Doucouré ndax ñoom wax nañu li ñuy wax ba pare
màggat ku ànd ak moom ku jàpp gor ku bàyyi gor lekkul bàyyi dara bu ñëwee du lekk du naan lu mu am ndax lekk ngeen naan ngeen te àddina nee nañ boo demee xew lekk nga naan rek neex na kon li ci des moo diggéey ñu ngi koy ñaan mu yàlla may ko mu egg fa mu war a egg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ñaanal yéen it yàlla gën a jàppaleel seen liggéey ndax man xale laa àndal ndax damaa bëgg xale bu am jom te am ngeen jom yàlla na leen yàlla jàppale. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur ñun nag ñoo ngi ci ginnaaw Maguette Gueye mi ndax moom moo ñu tax a jóg saa yu jógee dañuy jóg topp ko ndax moom moo ñu jaral ñu topp ko ndax lekkul dara bàyyi ñu nag wax dëgg yàlla kon nag bu jógee dañuy jóg topp ko moom it ay sa nekk doomam ju baax yoo xamante ne nii mu ngi ci ginnaaw Maguette Gueye loo wax mu ne bàjjen Maguette Gueye tamit bëgg Modou Gueye ba gëmeewu ko ay sa it bëgg bàjjen Maguette mi ba gëmeewu ko lu baax lu ñu am ñu ngi ñu koy dimbalee te yàlla rek tax kon nag li ñu bëgg ci réew mi yàlla na leen ko yàlla defal ci barke yonent bi waa kay jàmm ak tawfeex buñ la waxee kan mooy diw da ngay gëstu xool nga may liggéey ba ak ay boppam mais délégation bi da lay leeral ni lii Yaya Anne du caaxaan. lii nag dina ndaw de lii Yaya Anne def sànni yi nga xam ne dañuy dugal Baba Mbengue ana Baba Mbengue ana Baba Mbengue Baba. ñu ngi fii nii kat ci Cissesse yemoog le 28 octobre monsieur Yaya Anne inspecteur impôts et domaines di lancé mouvement am tuddee ko jàmm ak tawfeex ñu tamit fekk fii bajanam bajan ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di leen jaajëfal di kontaan ci interview bi li ngeen ma laaj nag dinaa ci sawar a tontu macha allah parce que damay wax ci kàddu famille Anne. damay wax ci kàddu famille Anne maa ci gën a tuuti mu jéecee sëy mais dañ ma jox cër macha allah Yaya nekk sama doom di sama xarit du def dara te waxu kook man du def dara te waxu kook samay doom muy xale bu yaru bu am Pastef bu fonk mbokkam bu jàppale ay mbokkam kon nag suñ ma interviewé ci mbirum Yaya na ma ciy sawar a wax. sama diggante ak Yaya dafa sori lool mbir mi nee naa man dañ ma ciy boole par force la ku ma ci woo ma ñëw ku ma ci woowul ma ñëw ndax ni ma mel ak papaam Ibrahima Anne mel kook yaayam Aji Diop ma bokk ak papaam ak sama jëkkër bokk ndey ak baay sama jëkkër gaañu boobu ba tey Yaya seetaanuma benn yoon seetaanu sama njaboot kon na bu Yaya amee lu mu xewle di defar mouvement am foog ma ñëw teew ak sama njaboot loolu moo fi sama teewaay tey. jërëjëf maman. xanaa di ñaan li mu sumb yàlla may ko ci ndam ci barke Xaadim Rasool bi ma yaakaar
barke sëñ Fallou jërë ngeen jëf. yàlla jàmm yàgg Baba Mbengue ci ginnaaw Yves Niang ci ginnaaw Pape Diouf ci ginnaaw ku fu nekk loo bëgg yàlla ko yàlla defal ko ñu jërë ngeen jëf. jërëjëf merci. dama génn jigéenu Sénégal
waaye diaspora bi mooy doomu Sénégal yi génn ci biir dama génn réew mi mën leen jëriñoo seen alal ñoom ñu jëriñoo réew mi génn boobu nag mën na nekk ni mu mënee nekk mooy suñu maam yi dañ ci bàyyi ñaan yu am solo di ci wax ni kilifa diine yi ak kilifa aada yi seen bay leen seen waar waaye ñun nag ñoo war a bay suñu waar ndax dëkk bi jamono ji dafa war a soxla jàmm te ñun dañu war a jël suñu responsabilité war ñu toog suñu bureau yi liggéey yóbbu suñu kër suñu ay rakk ñoo fi nekk suñu ay jigéen ñoo fi nekk dañ leen war a jàppale. Sénégal dafa am chance yàlla dafa ñu am ñaan ndax ñu ko dalee président Senghor président Abdou Diouf président Abdoulaye Wade ba ñëw ci président Sall président Macky Sall amoon nañ ko dugal bu mag a mag a mag a mag ndax dafa def kenn def ginnaaw musul am ci Sénégal moom nag bu muy dem daf ñu joxe kenn mooy jëm bële beneen Amadou Ba daf ñu joxe Amadou Ba waaye Amadou Ba bi koy joxe daf ko joxe parce que mooy choix raison maanaam mooy li nga xam ne li mu liggéey ci plan Sénégal ak xale bu amal bu bari moom moo ko mën a conduire ñun nag dañoo créé mouvement pour def jàmm ak tawfeex te dinañu taxaw jàppale Amadou Ba ba mu gagné incha allah février 2024. maa ngi nuyu invité yi ci kaw ñëpp di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ci jiital sama mag sama xarit ñu koy wax Mamadou Gueye muy maire bu Djiddah Thiaroye Kaw Mamadou Gueye jërëjëf. Amadou Ba nag chance bi mu am mooy dafa nekk directeur général des impôts et domaines nekk ministre des finances nekk ministre des affaires étrangères nekk premier ministre waa léegi lan moo des kon nag dañ ko gunge ni ñu koy gunge mooy yomb na dañu wàcc ci terrain bi wax ak suñu rakk yi ndax bu leen wax waxu nit ñu xam ko président Amadou Ba dinañ ko fal 2024 au premier tour maa ngi leen di nuyu di leen wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad. TPTV télé askan wi TPTV sunu moomeel TPTV télé askan wi